dellu nuyuwaat leen bu baax a baax mbokki téléspectateur wala internetu 221 TV comme ni ñu koy defee saa su nekk tey ñëw nañ fi nga xamante ni si moom mooy ci corniche bi ndax gis nañ jamono ji président Diomaye dafa jël décision arrêté bépp travaux bu nga xamante ni si ñi ngi ko doon amal fii ci corniche bi concernant hôtel yi villa de luxe ak immeuble yi nga xamante ni si commencé woon nañ ko mu mel ni décision boobu ki nga xamante ni si moom mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko waxoon na ko ci année yële passé muy 2020 bi waxoon na que ni bés bu toogee wala mu jël li nga xamante ni si moom mooy réew mi dina arrêté bépp travaux boo xamante ni si amaloon nañ na ko ba tax na décision boobu jël mu mel ni nag sénégalais yu bari gis nañ ni dañ ko doon rafetloo loolu moo tax ñu ñëw wàcc ci terrain bi dekk suñu micro ak ñi nga xamante ni si ñoom ñooy doomi réew mi laaj leen ban jàngat la ñu am ci li nga xamante ni si moom mooy décision bi président Diomaye jël léegi lay doon ma ànd ak sama caméraman ñu jël quelques sénégalais waxtaan ak ñoom ci décision bi le président jël sëñ bi nuyu naa la. waaw maa lay fay. tur bi nan la. Basirou Niang. Basirou étudiant. waaw étudiant la. ñu gis jamono ji 2 jours yi ki nga xamante ni si mooy président Diomaye dafa jël décision arrêté bépp travaux boo xamante ni si mi ngi doon am ci corniche bi yow en tant que étudiant ban xalaat nga ci mën a joxe wala sa jàng. bon man moom wax dëgg fa neex yàlla maa ngi koy rafetlu quoi wax dëgg yàlla parce que même bu dul dara ñun étudiants yi des fois xam nga dañuy soxla benn temps boo xamante ne dañuy ñëw pour libérer suñu esprit parce que tamit dañu wax dëgg mënoo jàng H24 des fois da ngay soxla benn temps boo xam pour sa bopp quoi xam nga ñëw nii pour relaxer ànd ak sa copains yi te wax dëgg yàlla fi nga def ni sax déjà ñun maam daf ñuy arranger quoi parce que da ngay génn directement ñëw xam nga am benn temps parce que benn laf kii temps rek ngay am pour ñëw noppalu après da ngay demaat focusaat jàngaat waaw moo tax man moom wax dëgg yàlla maa ngi koy rafetlu quoi franchement. mel tamit décision bi arrangé na leen yéen étudiants yi léegi gouvernement bi nga xamante ni si ñoom ñoo fi jugee ñi gis ne tamit ñoom commencé woon nañ di fi tabax ay immeuble muy ay hôtel wala immeuble de luxe villa de luxe yooyu noonu yëpp ñoom période bi ñu fi amoon nga doon gis ñuy def loolu tamit ndax amoon nga ay kàddu yoo xamante ni si bëggoon nga ko yëkkati amoon woon opportunité. waaw bon amoon naa ko kay wax dëgg yàlla mais comme rek xam nga nguur moom kenn mënul xëccoo ak ñoom quoi mënoo ci dara ñoom luñ bëgg def dañ koy def mais wax dëgg yàlla moom loolu moom waaw nekkul woon suñu arrangement quoi parce que même bu dul dara fii nii des fois xam nga ay touristes dañu fiy ñëw te espace bii nii xam nga pour ñun population bi la quoi mais pas nekkul ñoom ñoo ko moom kon ñoom dañu yoon la quoi comme ñoom ñu jox ñun loo xam ne ñoo ko moom yaa ma gën a xam. waaw man jàngat ma am si loore mooy que Diomaye li mu def noonu mooy yoon parce que genre yi dafa nekk yoo xamante ne maanaam dafa baax ci dëkk quoi parce que ku nekk yow yaa ngi bëgg sa dëkk nga am fa ay places yoo xam ne yu luxe des fois nga fay dem féexal sa xol xam nga avec tes amis affaire yooyu noonu comprends nga waaw enjoy daal mais suñ fekkee dañoo bëgg a jël place yi nii di ko jaay ay la étranger ñu koy def ay hôtel xam nga xam ne yow pour nga am fa accès da ngay fay xaalis bu bëri xam nga donc loolu daa nekk loo xamante ne baaxul daal ci société bi quoi ba pare nit ñi sax maanaam am na benn kii le président bi bu nangoo loolu sax ñoom am na benn affaire bu ñu koy dencal quoi. waaw lu ñu siy jàngat moom lu dul di ko rafetlu rek ndax président ñun. sama gis-gis moom ba mu toogee sax la waroon arrêté lépp parce que lii nii ngay gis lii population bee ko moom waruñu koo jël di ko jaay ñu nga xam ne ay étranger lañ comme Sonko ba mu koy wax rek si ay ginnaaw fii loolu moo tax moom dañuy naan bu dee Sénégal moom ab gisaanekat la lañ koy kiyee mais du ab gisaanekat mais yàlla daa am ñu nga xam ne seen kaddu da koy dëggal chaque jour loolu la doon wax nee na moom su toogee incha allah day ñëw lépp delloo ko population Sénégal bi tey looloo def ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax parce que lii population yi moom ñoom ñoo si war a féexlu ñoo si war a bànneexu lii yëpp suñ ko jëlee jaay code bi léegi nit ñi ban accès la ñuy am si code bi ba xam man mii heure bi sax waru moon fekk fii muy féexlu su defuloon lii yëpp. xam nga benn en daal te loolu baaxul si réew quoi baaxul si réew vraiment en tout cas nice na trop waaw moom bi mu ko waree arrêté sax dafa yàgg vraiment dafa yàgg waaw. yow ni ma gisee ni nga waxee da ngay appuyer li nga xamante ni si décision boobu la président Diomaye jël pour yow jàpp nga ni tamit lii nga xamante ni si moom la Diomaye bëgg def ci réew mi dina méngoon na ak développement dëkk bi. affirmatif parce que tey jii nii Diomaye wax dëgg yàlla ñun li ñu gis si moom am nañ yaakaar bu baax parce que wane na patriotisme que ni bëgg na réew mi te jaral na ko lu ne xam nga donc liggéey bi wax dëgg yàlla projet yu ñu wan aussi nekk na loo xamante ne nice na quoi léegi pour mu mën a dem na ñun ñoo ko siy jàppale. léegi lii suñ ko jëlee jaay ko ñun noonu suñu doom yi ak suñu yaay yi air bu baax bi duñ ko am kon lan lañ koy def ay hôtel ba gars yi ñëw fii di si jéem a sànku ñeneen ñi kon air bu baax bi sax duñ ko am nu mu ko defee nag rek ñoo ngi koy rafetlu trop te dañoo woote rupture boobu noonu ñu woote ne ñoo gis ne ñoo ngi si yoon bi mais dara du xëy rek sotti benn jour. ma ne ko dara du xëy rek sotti benn jour foog ñu def ko nànk muy ñëw si loolu nag lañ nekk maa ngi for nag si wéewu bay dégg gars yi di naan dañoo def ay nomination te dañoo woote woon appel à candidature xam naa ne dañoo dégguloon
waxu Seydina Ousmane Sonko ba muy wax 2019. voilà rafetlu naa ko bu baax parce que buñ jëlee lii jaay ko ñun fii dootuñ fi amati accès te buñ ñëwee fii dañuy am air pur et tout dinañ mën a dafay participer tamit suñu concentration ci école bu ñëwee fii détendre et tout ça buñ fi defee ay hôtel wala ay villa ñun dootuñu fi amati accès mooy décision bu mu jël mooy décision bu rafet la macha allah. xëy na président yi sax ñoom dinañ am yéene bu baax ñëw fal seen ministre nangam mais après problème mooy contrôle bi day des quoi maanaam boo falee sa ministre nga fal ko ministre des sports wala premier ministre wala nangam yooyu noonu dafa baax muy am ay contrôle domaine bu nekk mu am ay contrôle comprendre nga léegi le fait que nag fii nii ñu bëgg dakkal travaux yi mais loolu noonu pour man comme ça waaye ni nga ko waxee rek premier décret bi président waroon jël mooy loolu noonu parce que tamit Sénégal fii nii munuñ borom doole yi parce que fii boo xoolee ñi ñu wooree borom doole yi amuñ fi benn entreprise bu dëgër wala benn liggéey bu dëgër boo xam ne war na leen mën a permettre daal ñu mën a yor yenn milliards yi quoi. waaw comme ni ñu doon àndee rek di campagne affaire yooyu noonu ñun surtout jeunesse bi ñoo si war a àndaat xam nga waaw jàppale ko quoi pour ñu liggéey te ñu xam ne aussi maanaam lii nekkul dañuy xëy rek 10 jours au lendemain rek affaire bi changé Sénégal neex ñu xam nga comme gars yi nu ñu koy waxee noonu mais xam nga gars yi moom dañuy blague rek xam nga mais affaire bi il faut mu laaj temps quoi mais nag sacrifice la daal mais daal buñ ko mënee déggee noonu rek dinañ mën a muñ quoi xaar aussi ànd ak moom jàppale ko quoi ñu job waaw mooy loolu. waaw étudiant la. tey dañu ñëw ba Corniche pour seet si leen ndax gis nañu jamono ji président Diomaye dafay arrêté bépp travaux boo xamante si ameloon nañ ko concernant hôtel yi ñu fi doon def villa de luxe parce que nee na daf ko bëgg a aménager pour population sénégalaise yi yow en tant que étudiant ban jàngat nga ci am. waaw man jàngat bu ma si am moom bëriwul parce que bu ko defee dinañu arranger lool en tant que étudiant surtout nga nekk fac science parce que boo nekkee fac science dañuy jàng géologie te géologie dafa nekk la nga xam ne lu important la. te buñ tabaxee fii nii def ko ay hôtel touristes yi di ñëw ñu koy utiliser ak genre yooyu ñun duñ mën a def suñu yenn sorties yu bëri pour def ay études de roche genre boobu noonu parce que lii nii mun naa wax ne sax patrimoine la si ñun quoi parce que ba mu doonee patrimoine si ñun dañ siy bénéficier wu di ñëw di xool si roche yi di def ay études ça va nous permettre de faire beaucoup de choses d'étudier beaucoup de choses ñu am si xam-xam moo gën ñu si tabax ay hôtel genre yooyu noonu. parce que daane woon am na poste yu nga xam ne dafa laaj nomination mooy yenn poste yu ñuy jël fan yooyu dafa laaj nomination mais am na poste yu nga xam ne foofu foog candidature am fa poste yu laaj nomination mooy poste yu nga xam ne dafa urgent yooyu noonu lañ def mais lii ñoo ngi koy rafetlu bu baax si nu ñu arrêté liggéey bi. da yor ay milliards yu bëri mais doo xam milliards yow kii nan la def ba am ko lenn nga siy déggee mooy kii politicien la woon kii nangam la woon te loolu noonu loolu nekkul loo xam ne dafa tege si yoon daal. donc c'est normal ñu dakkal affaire yi nii jéem a vérifier waat affaire yi nii képp ku nekk da nga fay képp koo xam ne da nga fay am dara moo xam kër la wala hôtel la wala mu mën nekk ñu vérifier loolu noonu vérifier ba xam yow xaalis bi nga yor nii fan nga ko jëlee yor nga entreprise wala yor nga liggéey bu taxaw boo xam ne mën na la permettre nga kii nii nga yor kër yi comme nga mën a am kër fii nii daal waaw loolu noonu moom wax dëgg yàlla dañ koy rafetlu waaw. suñu patrimoine la bu ñu ko préserver comme suñu bopp lañ ko préserver parce que futur bi la ñuy xalaat parce que lii nii suñuy doom ëllëg mën nañ fee ñëw et tout c'est pas seulement le président qui doit conserver cela nous aussi on doit l'aider à protéger cet patrimoine voilà c'était ça. déjà nu ñu ko tabaxee nii rek dina xaw a am encombrement waaye. tamit gis nga ni tamit bu ko président Diomaye jëfee dekk na loo xamante ni si luy développer réew mi. waaw développement la parce que. dina nekk chose ba nga xam ne dina rentable si jeunes yi en tant que jeune parce que dina permettre jeune bi xam ne fii nii du lieu ba nga xam ne étranger yoo ko moom sénégalais yoo ko moom du coup jeunes yi dañ ci mën a gis seen bopp bu baax a baax waaw. kii internetu 221 TV tey lii leen jëlaloon fi nga xamante ne si moom mooy ci corniche bi ndax gis nañu wàcc nañ ci terrain bi waxtaan nañ ak ñi nga xamante ne si ñoom ñooy jaaykatu ko koy waxtaan nañ ak ñu nga xamante ne si ñoom ñooy étudiants yi ñoom it wax nañ li nga xamante ne si moom la ñu gis ci décision bi nga xamante ne si tamit président Diomaye jël nañ ko joxe nañ ci seen avis wane nañ tamit seen contentement bu baax a baax nii rek lay demee saa su nekk lépp luy actualité rek 221 daf leen koy toppal indi ko dégtal leen ko ci seen chaîne bi way leen di ñu topp di abonné activer la cloche de notification pour ngeen mën di jot suñuy programme à temps réel ñi ngi leen di jaajëfal te di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf